moo tax mag ñi daan wax ni jàng téere yépp am kilifa ku gën. wala yumakkinanna lahum diinahum ku yàlla def la nga yor mën a dox bul defa ni yow a taalibe bu mu ci mën a doon nga am foo féeti sa kilif jàppal ni sa tarbiya rekk ngay def waaye keneen jiitu na la fi taxamu fu mu mujj benn boo def kenn ngi fi def junneem taxamagul fu mu jëm. am na koo xam ni la ngay def pour moom sa sagu bopp la waaye du pour moom. moo tax benn mbokk fan yi dafa ñëw ci man ni ma njaboot nu muy servir kilifaam ma ni ko erreur bu jëkk baa ngi ci jàpp ni war ngaa mën a servir sa kilifa ndax ku xamagul ndax mat nga njabootam déet doo wut a servir. ma ni ko te ku nekk kilifa bul sédd sa bopp ci moom ndax ku sédd sa bopp doo doyle. kon nag boo nekkee sa kilifa bàyyi ko mu sédd la. ma ne ko waaye li war a nekk sa farata mooy sellal sa pas-pas ba lu jóge ci sa kilifa bu tolloog yow rus la faa jéggi. boobu ma am solo moo tax diwa ma responsabilisé diwa ma jox nangam diwa ma sant def ko tiitar amul sens. sellalal sa pas-pas rek ba lu jóge ci sa kilifa bu ñëwee ba tolloog yow pas-pas ba tax du la fa romb jeex na. te boo koy def nag bul sàkk nit ñi xam ko def ko rek xaalisan li wajhillah. waaw tax na kon nag loolu rek la ñu bëggoon nit ñi bàyyi ko xel. bu ñetteel ba nag mooy foo toll rek ni ko mag ñi daan wax ci yeeslu yii ma leen wax yëpp ci beeslu la dugg waaye foo toll nag ngay yeeslu lu am solo la waxin la. waaw ndax yeneen ci bi dafa am lu mu wax a wax dafa toog ak ay nit ni leen ana seen diine. yeneen ci bi dafa toog ak ay nit ni leen ana seen diine ñu ni ko ñu nga cay def lu ñu mën mu ne xanaa bu fa nekkee ane ku mu ca boole boo ko defee sa kilifa mën na am nga dal wante am na loo xam ni téere faju ko ndax xam-xam ñett la moo di yi ñu tudde ak riwaayaat nga xam ni moo fees dell bibliothèque yi moo fees dell université yi moo fees dell àdduna bi waaye am na yu ñu tudde diraayaat moo des ci dënnu mag ñi. am na sax bu leen gën a kawe ñoom ñépp muy laduniyaat yi su ko defee ki nga xam ne téere rekk la jàng bu dajee ki jàng téere ba noppi yàlla defal ko mu bokk ci ña dund ci biir diraayaat yi dégg-dégg yi dafa wuute waxuma la su yéegee ba ci la duniyaat yi nga xam ne daf lay may nga nekk en contact avec les autres univers yonent yi yàlla mosal na leen ci aqtaab yi yàlla mosal na leen ci mu mel na rekk ci biir jamono crise bi gën a garaaw mooy ñàkk kilifa waaye itam
kilifa gu mat kilifa yombul de yombul de ba tax na caalit yi bare na wante du soppi namm yàlla caalit yi bare na nag xam naa ku ko mënoon nga jàngati waaw